léegi frère am bi mooy wax xame ngeen baat bi Papa Na Cruz déglu leen ma tegal leen teg leen micro yëpp nag. nga xamante ne moom mooy gardien almer bi ne ko pour mu veiller ci bàmmeelu Aziz bi ak suma papa waaw loolu police moo ñëw foofu wax loolu pour paa bi daal veiller ci léegi nag pour plus de sécurité ñu xam ba ñu ñëw dindi tableau yi pour ñu mën a def remarque ci ni fii la tëdd wala fii la tëdd loolu tamit ñun xamuñu ci dara loolu moom ci enquêteurs yi lañ ko déggee ak ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def live yi ak di seen journaliste yi daal waaye loolu ñun xamuñu ci dara ndax jógewul ci ñun nga xamante ni moom mooy gardien wu almer bi ne ko pour mu veiller ci bàmmeelu Aziz bi. kii ni mu ko daggee baaxul man yoroon naa vidéo bi mais téléphone bee fay daf ko daggaat nii sànni ma ko mais am na lu des léegi ñëw nañ ci gardien bi ne ko pour mu veiller en même temps police mi ngi barricade di bàyyi xel léegi tableau bi xam nga boo deewee li ñuy bind ici repose léegi sax dañ koo dindi bëggatuñu kenn xam fan nañ suul Aziz dindi nañ tableau ici repose bi bëggatuñu ñu xàmme ko xaw ma nag ñan ñoo nar jëf ju bon jooju ubbi leen seen micro mais ñi ko nar ci commentaire